assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di am mbégte ci dellu siwaat gannaaw ba ñu fi gëjee ci groupe bi ak di waxtaane yenn mbir yi nga xam ne mooy xew fan yii nag am na benn audio wala boog benn vidéo boo xam ne da doon tasaaroo ka ca doon wax di docteur Abdoulaye Lam mi jiite Ibaadu Rahmaan yi doon wax nag benn mbir boo xam ne bu ñu xamoon la lu jiitu moom mu koy wax moo di ne diine dafa séddalikoo ñetti parti ñetti maratib ñetti xaaj yooyu nag du caageen ñetti xaaj yu tàqalikoo la waaye ñetti xaaj yi la yoo xam ne yépp ay booloo lu ñuy tuddee lislaam ak liimaan ak lixsaan bu ci nekk nag dafa am xam-xam boo xam ne moo koy jàngale moo di ne lislaam li koy jàngale ñun ñëpp dëppoo nañ ne fiq la fiq baatu fiq nag ka xam-xam loolu mosul woon a am ci jamonoy saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka xam-xam bu ñuy jàngale waaye lii lislaam ak la ca yonent bi wax ak lam ca jëf yooyu yëpp buñ ko boolee la koy xam-xam bay peek loolu jàngale ko mooy fiq naka noonu lii ñuy wax liimaan amoon na ci jamono yonent baat bi waaye loolu nag am na xam-xam bu cay génnee bu koy jàngale buy jàngale liimaan jooju nga xam ne martaba la ci maratibu diin ci martabay diine ji am na lu koy jàngale la koy jàngale xam-xam boobu moom lañ tuddee liimaan moom lañ tuddee tawxiid yooyu yu wér la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam baat yooyu wala yu jóge ci yenn ci saxaaba yi wala luñ mën a génnee ci alquranul karim yooyu am na léegi nag am ñetteel lu ñuy wax al ihsaan ñaari jëkk yi wax nañ xam-xam yi koy jàngale te loolu amul ñaari nit yuy werante ci lii ma wax ne ba xam aqida xam-xam la buy jàngale liimaan wala déet loolu kenn werante wu ci naka noonu itam lislaam fiq a koy jàngale loolu mosuma dégg ku ci werante mosuma koo xam ni itam lenn moo fi des kon ihsaan kon ihsaan nag xel li mu nangu mooy am na lu ko war a jàngale moom am na lu war a jàngale lihsaan Abdoulaye Lam ca waxam jooja nag mu wax ne lihsaan tasawuf moo koy jàngale wala boog ni nga xam ne noonu la aqida di jàngale liimaan noonu la lihsaan tasawuf di ko jàngale wala lu mel noonu na ko waxee léegi wax jooju nag moom jiitu na Abdoulaye Lam moom di judd waaw jiitu na ñun ñii ñëpp loolu lu ñu xamoon la bu yàgg lu jiitu léegi nag am ay xale yu jóg di ko weddi waxam jooju mu wax te xale yooyu amul benn dalil wala téere bu ñu liir bu ne téere bi dafa weddi waxi Abdoulaye Lam ji loolu amagul li ñuy wax rek mooy seen xalaati bopp nangam ji boo ko calculer ne 2 plus 2 égale 4 la lay jox kon li nga wax nii nangam waaw ba tey ñoom ñooy wax keneen waxul ci seen gannaaw amul téere bu ñu liir itam wala nga ne boo demee ca téere sàngam daf ne lislaam fiq jàngalewu ko wala mu ne lixsaan tasawuf jàngalewu ko wala tasawuf du lixsaan loolu ñoom waxaguñ ko ba tey xaw ma nag xëy na dañ koo xamoon ba pare denc ko mais ci audio yi ñu wax te ma déglu ko loolu nekku ci yi ci nekk yëpp mooy ñoom ñooy wax te dafay am wax yoo xam ne waxi reewane lañ ci boole ku ci mel ne maanaam Fadel Ndiaye benn gone la bu nekk foofu itam moom doon na wax yoo xam ne waxi reewande la ci mag mu toll ne Abdoulaye Lam man tontu na Ahmed Lo ay yoon waaye yim ko wax ci wax yu ñaaw maanaam yi baat ci ñàkki teggin yi nga xam ne gone yooyu wax nañ ko Abdoulaye Lam man noonu laa contré Abdoulaye Lam contré ko Ahmed Lo bari ay mawaqif yu bari yoo xam ne ànduñu ko waaye itam tontu dafay ànd ak i teggin waaye gone yu mel ne ñoom taxaw di wax ak mag mu leen rawee ni mu leen rawee ci at nu ko raw la leen rawee ci xam-xam ñuy waxee moom ci ton bu reewandee noonu loolu dafay wone ne ñoom amuñu tasawuf moom ihsaan zéro waaw
ihsaan zéro léegi nag wax li tax may wax nekkatul ab laay laam moom léegi li tax may wax mooy ñoom seen weddi ne ihsaan te faaw ñu leeral ñun waxuñu ne ihsaan mooy tasaw déedéet ihsaan mbir la mbir mu tënku la itam an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka loolu du loo leen di jóg di ko jàngalaat nit ñi loolu xam nañ ne loolu mooy ihsaan dañ ne loolu nga xam ne xam-xam la nag maanaam loolu am na lu koy jàngale am na loo xam ne moom moo lay jàngal naka ngay def bay jaamu yàlla mel ne ku koy gis léegi nag lay jàngale loola nag loola lañ wax ne tasawuf la comme ni nga xamee ne lislaam li koy jàngale mooy fiq ni nga xamee ne liimaan li koy jàngale mooy tawxiid noonu la ñu waxee ne lixsaan li koy jàngale mooy tasawuf su fekkee ne tasawuf du ko jàngale ñaari mbir moo fi ne moom ngeen war a taxawee mbir mu njëkk bi mooy ngeen weddi loolu weddi ko ci ay preuve waxuma di comparer waaw gis nga sëñ nangam ne mbay wàdd gis nga lam fa def ne boo xoolee lim def xam nga ne kon ba pare moom mu tasawuf la kon loolu tasawuf du ihsaan de man waxuma loolu da ngay indi téere nga ne téere sàngam ibnul qayyim wax na ci téere bi ne ihsaan du tasawuf wala nga ne ibnu taymiya wax na ca nangam wala barbahaari nee na nangam du nangam nga liiral ma téere jox ma page bu fekkee xel ak xalaat kooku say boo ngeen dem tëri loolu du fi dox lii dox mooy dalil ngay joxe ban dalil mooy wax loolu léegi nag ñu préciser wax ne wax yi ñu wax ne ihsaan tasawuf mooy xam-xam bii jàngale ihsaan loolu du suñuy wax ñun ña ko wax ca qurun yu njëkk ya la léegi danañ ci liir tuuti ay nit ñoo xam ne loolu lañ wax léegi nag wax jooju lan moo koy dajji du ay waxi alfaak ay murtalaak ay faadal ak yooyu gone yi taxawal noonu déedéet loolu téere koy dajji wala boog borom xam-xam ya ñoo koy dajji da ngay indi am na yan borom xam-xam ñoo contre loolu suñ ko contré dese na leen beneen jeexagul ba tey buñ ko contré li leen di dese mooy ñu indi ne ban xam-xam moo koy jàngale kon léegi ban xam-xam mooy jàngale ihsaan wala amul xam-xam bu koy jàngale faaw ñu saxal ci lenn waaw lenn lañ cay saxal sax dañuy indi preuve buy wane ne loolu moo koy jàngale affaire bi du yombe noonu léegi kon li leen desee pour ngeen mën a dajji wax ji yu bare bare la ba pare ñi ko wax tamit duñ seeni morom yéen duñu morom Ablaye Lam sax mi ko wax du suñu morom ñun ñëpp waaw ñoo ko wax jiitu nañ ñu jiitu Ibnu Taymiya ci boppam jiitu ñi ngeen yaakaar fonk leen waaw borom xam-xam yooya jiitu ñii ma lay wax nag ñooñu ñoo waxoon loolu léegi nag loolu du ay gone ñooy ñëw di ko dajji loolu muy benn bu fekkee wàllu muqaarana nag loolu ñëpp ko man su la neexee nga muqaarana man may muqaarana nga naan du nii ma naan la nii la ñun ñaar ay xeli doomu aada ay gone yuy taxawaalu lañ indil ma xam-xam bu dajji li Ablaye Lam wax loolu mooy principe bi nga xam ne da ngeen a wax ŋaang wax ba yàbbi waxu leen fi dara moom gone googu Fadel Njaay wax na ci lu jëm ci wàllu maanaam Cheikh si Abdoulaye Lam ay wax yu bare bare génne maanaam pa nee na sax kii yitteeluñ ko maanaam nit ñi individu yi yitteeluñ ko waaye maanaam majmuwa boobu ñuy wax ay Ibaadu Rahmaan ñoo jiitu ci wàllu ñoo ko jiitu ci wàllu woowu ñooñu la génnee ci daairatu ahli sunna comme ñoom ni ñu koy defee mais ñoom ku xamul sunna mënoo jàngale ku xamul sunna mënoo xam lu contraire loo xam fa juuyoo ak sunna ñoom ay nit ñu sànku lañ maanaam Ibaadu Rahmaan yi ay nit ñu sànku lañ ñoo xam ne bëgguñu sunna fas yéene wuñ koo xam fas yéene wuñ koo jàngale ñoo xam ne seen yoon mooy di mudaahana ak di laamisoo ak niti bidaay ak di xeex sunna nee na loolu mooy róolu wala xeexu wala yoonu ñooñu léegi nag faaqidu shay moom laa yu'tihi maanaam ku amul dara du ko mën a joxe comme ñoom amuñu daray sunna ba ko mën a woote kon lii ñu wax rek loolu lañ mën a kii mooy di wax loo xam ne moo intéressé waa bidaa loolu ku ko dégg xam ne loolu du dëgg moom maanaam ñoom dafa am mën bu ñu doxee xëy na nag dëppoowoo ak ñoom ci loolu waaye mënoo leen a génnee ci sunna xanaa loolu la xel nangu amaa ñi nga xam ne ñoom ku ñu dëppoolul kooku da ngay génn ci daairatu ahli sunna daaira bi nga xam ne moom la yonent bi rëdd da nga ciy génn boo d'accordul ak ñoom li ñu gëm
ñooñu irhab mënul weesu loolu léegi li ñu intéressé ci waxam rek mooy lim ne ihsaan mooy tasawuf nee na te ñun waxuñu ihsaan mooy tasawuf sax dañ ne tasawuf mooy xam-xam bay jàngale ihsaan bay jàngale ihsaan léegi loolu mu bëgg a weddi moom daf caa teg sax wenn aw fen wu leer nañ wu gën a leer sax mooy ne waa tasawuf ci boppam xam nañ ne wax jooju du dëgg te ngeen bàyyi xel nag ne ñoom ni ñuy argumenté mooy dañuy argumenté c'est parce que maanaam selon que ne xam-xam bi ñuy wax wala boog li ñuy wax xam-xam bi waa Sénégal ñoom ñoo ko wax wala waa groupe WhatsApp yi la amee wala nangam ñoom duñ bàyyi xel wax ji jiitu gi mu jiit ak téere yoo ko wax su fekkoon ne bàyyi woon nañ xel loolu te am tuuti ihsaan gi ñuy woote noonu danañ am ak yar ak i teggin sax ca boroom xam-xam yu jiitu ya nga xam ne ñoom ñoo ko wax alqarn rabi qarn thalith al hijri wala boog nga wax ne man nit ku réew laa rek man ku ma neex laay saaga wax ji jeex waaw ba tey laaj boobu dafay taxaw laaj bi taxaw mooy wax ne ihsaan du tasawuf loolu ay waxi gone du ko dajji ban borom xam-xam moo contre wax jooju ban borom waxuma kan ku nekk ci WhatsApp de ban borom xam-xam moo bind dajji wax jooju ne ihsaan xam-xam bii di tasawuf du xam-xam bii jàngale ihsaan kan moo dajji loolu loolu soxla naa ko waaw daanaka nag ñoom boo boolee yi ñu wax yëpp ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu wax daanaka dañ lem-lemal yi moom mooy wuute rek niñ koy lemm-lemmalee mooy wuute mais wax yëpp benn la waaw mooy ihsaan ak tasawuf bokkuñu dara kon ihsaan mbir la moo xam ne dara jàngalewu ko moom mooy an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak kon demal jaamu yàlla mel ne ko koy kii boo ko mënul nga def nangam ñoom ban lañ ci def est ce que dañuy jaamu yàlla mel ne ko koy gis loolu ñoom xam nañ ne kon loolu mënta nekk kon ñi ngi jaamu yàlla mel ne yàlla mi ngi leen di gis est ce que ñoom nangu nañoo d'accord loolu ne ñoom ñi ngi jaamu yàlla mel ne yàllaa ngi leen di gis ban lañ ci mën a d'accord ñaar yëpp amuñu ci benn ñaar yëpp amuñu ci benn la adda ne man dama koo am ñun ñëpp amuñu ko léegi nag waaye ndax lan ndax la koy jàngale ak nañuy fexee ba loola am ñun dañ caa jaarul tasawuf du caa génne da ngay wax ne man tijaan laa wala man taare nekk naa ko waaye dund la booy dund boobu nag bu fekkee ne ñun dunduñu ko mënuñu am loolu mënuñu jaar yoon wu mag ñi jaaroon ci wàllu jaamu yàlla ak yu mel noonu lañ seen yëg-yëg yañ doon am ak di jaamu yàlla mel na ñi ngi gis yàlla ka annaka taraahu googu ñu amoon ñun mënuñu ko am ka annahu yaraaka sax amuñu ko ndax lan ihsaan dafa am lu la koy jàngal lu la koy xamal ba nga xam ko ba nga jekk ko nga dox ci loolu du lu yomb nag léegi nag soo weddee ne nangam ji jàngale ko rek ma jox ne nangam moo koy jàngale kon léegi mu leer Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi mi bind téere bi ñuy wax al-Luma te mu bokk ci téere yi ñu njëkk a bind wala bokk mën nañoo wax ne sax téere bi ñu njëkk a bind in saxa taabir ci wàllum tasawuf moom ci 4e siècle la doon dund mi ngi faatu 378 wala côté yooyu moom dafa wax ne xam-xam dañ koy séddale maanaam ulul ilm alqaa'imuuna bil qisti loolu ñett te ñooy doon yonent yi warasatul anbiya ñooñu ñetti pàcc rek lañ ci diine ji ñoom la ñuy wax asxaabul xadis ci moom ni mu ko tàqale ak fuqaha yi ak sufiyanke yi asxaabul xadis dafa am xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng di jàngat kiiwu yonent bi ñoom ñu am ci ay mustalahaat yu ñuy utiliser ci seen biir yoo xam ne nit mën naa xam dara ca ñooña sufiyanke yi mën nañoo xam dara ci xadis fuqaha yi mën nañoo xam dara ci xadis waaye nag am na foo xam ne duñ fa werenteeg muhaddisuun yi ñooy boroom géew boobu seeni mustalahaat seeni nangam seeni lépp ñoom ñooy waa xam-xam boobu fuqaha yi te ma am mooy ñaareelu pàcc bi noonu ñu amee ñoom ñaar ñëpp nag noonu la sufiyanke yi amee ku nekk nag dafa am pàcc boo téye ci diine ji di ko jàngat ñetti kuréel yooyu nag ku nekk mën ngaa xam dara ca la keneen ka xam ca la keneen ka jagoo waaye nag munoo werenteeg moom ca fànn woowa
mu ne loolu nag seen cosaan aslu dalika mooy xadiisul iman mooy xadiisu jibril bi mu ñëwee laaj yonent bi usul salaasa yooyu di lislaam liimaan lixsaan zahir ak baatin ak xaqiqa noonu la ko kiiwee islaam mooy zahir iman zahir la ak baatin ihsaan mooy xaqiqatu zahiri wal baatin mooy li yonent bi wax ne al ihsaanu an tacbuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mu ne loolu nag mooy xaqiqatu zahiri wal baatin moo làmm nag lislaam ak liimaan yépp nag ki leen coiffé defar leen nga xam ne bu mbir ma matul sa affaire bi dafay manqué moom mooy ihsaan ihsaan googu nag ñay jàngat loola mooy sofiyanke yi man lii gisuma ku weddi lii maanaam ban borom xam moom ngay liir mun la loolu ñu wax noonu du dëgg mais ay gone ko wax ñun nag waxi gone moom taxuñu wettoo ko wax dëgg fa yàlla kuy wax indil ñu borom xam-xam yi weddi loolu mu jeex waaw kon tuus yi ma jiitu ca kiw yàgg yee nee na cosaanal xaaj bi mu xaaj affaire yi mooy xadiisu jibril ca la ñii génn féete nii ñii génn féete nii ñetti pàcc yépp génn ci mbir mi loolu tuusi wax na ko ci luma ci page 22 dellu leen ci kenn ngoog ibnu xaldun ci muqaddimaam boobu téere taarix boobu indi na fa lu mel noonu wone ne mutasawifa yi dafa am pàcc boo xam ne ñoom rek ñoo koy jàngat ci diine ji mu wax ne moom nu mu ko tuddee ibnu xaldun mu wax ne saara ilmu shariati ala sinfayni sinfun maxsuusun bilfuqahaai wa ahli lfutya wa hiya al ahkaamu al aama fi al ibadat wal aadat wal muamalat loolu dafa am ñu ko jagoo ñooñu ñooy fuqahaa yi am sinfun maxsuusun bilqawmi fi lqiyaami bi hadihi almujahadati wa muxaasabati annafsi alayha والكلام في الأذواق والمواجد العارضة في طريقها وكيفية الترقي فيها من ذوق إلى ذوق وشرح الاصطلاحات التي تدور بينهم في ذلك maanaam loolu borom xam-xam sufiyanke yi ñoom ñoo ko jagoo moo tax genre muhaasibi gi bind abul xaaris bind ay téere ci wàllu woowu wàllu xol wàllu nangam quutul quluub abu taalib al makki عوارف المعارف سهروردي رسالة القشيرية إحياء علوم الدين yooyu yëpp benn pàcc lay jàngat de mooy pàccum xol ak nit ki ni muy sellalee bakkanam te loolu mooy rafetal an taabud allaha ka annaka taraahu loolu mënoo ko def te fekk sa biir bi ay mbir nekk ci faw mu set wecci yàlla rek nekk ca ba tey génnagul ka annaka taraahu fa innahu yaraaka cadre boobu ba tey tasawuf génnagul foofu ci li borom xam-xam yi bind la Modou Mbacke Touré def ak Cheikhouna Touré ak Modou Kama yooyu amul loolu laalul tasawuf maanaam du caageen dañ cay jamee tasawuf kooku waaja la ñuy jam ne ko yow boo fekkee ne say wax ji ngay wax ne tasawuf ngay topp dëgg la nii ngay doxee waaye ni nga doxee wàcc nga yoon wi waaye kenn du ne ko tasawuf baaxatul de mi ngi mel ne nga gis benn jullit boo xam dafa saay-saay nga ne ko kon l'islam du dara noonu lay mel ñoom nag li ñuy wax lépp teguñu ko fenn fu dul gis nga lee ñee nañuy demee fee ñee nañuy demee nangam nee nañ de waaye ba tey indeeguñ aw lay lu ñuy tuddee lay nag du ay kii ak remarque ak nangam lii laa seetlu ak lii mooy sama xalaat lay moom téere rek waaw téere rek borom xam-xam sàngam nee na wala borom xam-xam yi nee nañu te mu wér te bu mu nekk aw kàcc maanaam loolu mooy mbiri léegi nag noonu Fadel waxee noonu la Omar Mbaye waxee benn wax bi la rek moo di ne waaye am na lu mu ci yokk moom yokk na ci ay indiwaat yu yàgg mooy waxi nu mu tuddati imaamu Shafii nee na tasawuf ci tayel lañ ko lal nee na boo duggee ci géewub tasawuf bu ngoone balaa ngoon da ngay dof moom waaw wala boog tàkkusaan du ñëw lu dul nga dof léegi loolu na ko appliqué nii tey maanaam na appliqué tey tasawuf mu appliqué ko ñi dugg ci yoonu tasawuf kan moo ci dox fi mu toll nii kan la ci gën a nekk nit moom Omar Mbaye kon wax ji fan lay tegee maanaam wax jooju ñu wax ne imaam Shafii moo ko de maanaam boo sóoboo ci tasawuf tey ci suba balaa ngoon da ngay dof isqaatal wax ji tey ci nit ñi dañuy dof wala dañuy nekk nit wala dañ lay gën a nite yow
kon wax ji ban chance la am fi mu toll nii yooyu amul solo ndax moom waxu imam Shafii amul kum ko mën a appliquer maanaam mënoo ko wàccee ci benn nit ban nit nga koy wàccee tey kon indi ko amul sens waxi Ibnul Jawzi ji mu wax ci xilyatul awliya moom nag def na genn loo xam tamit ñàkki teggin la itam moom Omar Mbaye mooy wax ne waa biddaa dañuy fas ba noppi door a wuti dalil loolu ñoom la dal ni mu leen dalee mooy Moustapha Sylla jazaahullahu xayr bis bu nekk mu indi pas-pas boo xam ne bu bees la boo xam ne ñoom ñoo ko def tey ñi ngi ci numéro 15 démb tey mën nañoo wàcc ci 16 ba tey tontoogu ci benn boo xam ne buñ daan tuumaal tasawuf la te ñoom ñoo koy def léegi ñoom lan lañu wax ci loolu mooy dañ laa contrôle avant ñu lay xam dañ laa tuumaaloon ne li nga nekk du bidaa la fekk ñoom seen sëriñ ca loolu la nekk kon ñoom comprendre lu woon affaire bi ba pare daati weddi moo tax musiba dal leen musiba ni mu leen dalee mooy da leen wax dara ñu def lu mbaywaat doon wax démb leen wax dara tànc leen ñu naan toppaloo wuñ ñu kooku am nga xam ne amatuñ fuñ dem léegi léegi nag am na lu mu wax loo xam ne ñoom ñëpp sax ku nekk wax nga ko waaye loolu aw fen la man maa ko wax tey jii fii nii ñu ne al aqida xam nga waa ji li mu waxoon ñoom waxuñu ci waa ji def ne al aqida ni mu nekkee li nga xam ne moom mooy tawxid iman ñu tuddee ko al aqida noonu la ñu tuddee tasawuf ihsaan ñu dem ba tuddee ko tasawuf wax jooju waa ji wax ñoom baatu tasawuf bi lañ ci tontu mais baatu aqida tontu am nañu ci tontu mais lañ wax dara du ci dëgg moo di ne aqida ci boppam maa ngi koy wax tey taxaddi leen baatu aqida ci alxuraan ak sunna amul fu mu ci ñëwul ci alxuraan ñëwul ci sunna ñëwul ci waxi benn waaju baax ñëwul ci waxu benn saxaaba laa wax de al aqidatu waxuma i'taqada de ak fi nafasaat fil uqadi ak aqattum yooyu taxumaa jóg luy loolu yooyu taxumaa jóg baatu al aqidatu musul ñëw ci alquran musul ñëw ci sunna musul ñëw ci benn waxu nit ku baax benn waxu saxaaba yeeg salaf saalih amul fenn foo xam ne ñëw na fa bi kenn wax ko baatu al aqidatu te ñoom loolu rek la ñuy wax maanaam aqida nangam aqida bu wér pas-pas nangam maanaam baatu pas-pas baatu al aqida musul ñëw ci waxi yàlla wala waxi yonent bi musta am musul ñëw ci waxi benn saxaabi yi loolu musul am léegi fan lañ teg di ko wax kon léegi fan lañ teg di ko wax fan léegi moom alpha mu àgg ci di wax ne léegi tasawuf nañ ñu wax fan la wàcc fan la ñëw gannaaw ba nga xam ne wax na fukki minute yoo xam ne mi ngi ko wax ci liimaan ak tawxiid aqida laalu ko dem ba ca fa muy jeexale ne aqida maanaahu lugawi ñëw na ci alxuraan mooy bi ma aqattumul aymaana ñëw na ci waxi yaay Aïcha tamit fi mu ne yaataqidu laa yaataqidu qalbu muminin te loolu wérut laa yaataqidu qalbu muminin est ce que am na ci benn xadis lafzu boobu laa yaataqidu qalbu muminin loolu de xaw ma ko même bi ma xam sax yaay Aïcha waxu ko léegi moom li mu war a def mooy ñëwaat wax ñu xadis bi mu wax moom fan la nekk xadis bi mu wax fan la nekk yaakaar naa yi muy wax mu ba ko te préciser wax ne wér na wala wérut wér na wala wérut tadifaluma ko tasxiixuma ko baatu laa yaataqidu qalbu muslimin am na muminin moom xawma ko ci xadis waaw léegi nag loolu mu ñëw vérifier ko beneen bi mooy baatu i'taqada kenn laaju ko xam nga lan lañuy laaj al aqidatu wérul ci alxuraan wérul ci sunna ndax su fekkee ne dañoo bëgg a wax ne i'taqada ñëw na ci mooy wane ne kon aqida manees na ko wax kon tasawuf manees nga ko wax ñaata xadis maa la ëpp ay xadis fuuf yu ñëw ci as suuf te tasawafa maanaam baatu at tasawufu mooy lub su suuf yi at tasawufu buñ ko waxee baat bi li muy tekki mooy lub su suuf loolu nit mënu ko weddi maanaam tasawafa buñ ko waxee mooy labisa suufa taqammasa labisa al qamisa loolu werante amu ci loolu te maanaam li gaa yi doon werante sax mooy kalimatu as-suufi baatu at tasawuf kenn werante wu ci as-suufi lañ doon werante ñii naan fii la jógee ñii naan fii la jógee ñii naan fii la jógee la gën a wér te moom la Ibnu Taymiya wax
ibnu khaldun wax ko ahmad amin wax ko mutasawifuun yi ci boppam luma bu siraaju tuusi wax ko keneen ak keneen wax ko ñoom ñëpp jumhurul ulama yi bi muxtalafil ittijahat ñu wax ne suuf yi mi ngi jógee ci lubsu suuf borom téere bii di attijaniyatu dirasatun li ahammi aqaidi tijaniya wax ko naka noonu ahmed loo ci boppam d'accord ne as suuf yi mi ngi jógee ci lubsu suuf si sol suuf ci la jógee moom weddiwul loolu waaye daf caa teg ay tappale maanaam wax ne loolu lay tekki mais waaw loolu suuf kese moom du loo xam ne dafa am genn jagleeg naa nga yooyu yëpp ay xeet tappale la kon ñoom li ñu waroon a layal ak waroon koo wax mooy ñu wax ne al aqidatu yonent bi nee na al aqidatu nangam wala yonent bi nee na wala saxaaba sàngam nee na al aqidatu wala baatu al aqidatu ñëw na ci alquran wala nangam déedéet loolu rek lañ waroon a wax waruñu woon a wax leneen amma nga wax ne nag tasawuf ñëwul ci alquran dëgg la tasawuf ñëwul ci sunna dëgg la tasawuf ñëwul ci làmmiñu yonent bi dëgg la loolu lépp kenn weddiwu ko aqida tamit noonu la di nga ne non aqida ñi maanaam ñëw na ci ñenn ci saxaaba yi ñan nga ne Aïcha nen laa yactaqidu ictaqada mooy fas kon al aqidatu fa la jóge xanaa kon tasawuf baatu tasawuf fan la jóge baatu at tasawufu lan mooy maanaam ci luxa mooy labisa assuufa na ko kenn rek jóg weddi ngir wone ak réeram waaw tasawafa mooy lan ci arab taqammasa mooy lan ci arab léegi mooy sol na suuf baatu suuf ñaata yoon da ñëw ci sunna ñaata léegi kon kay tasawuf tamit ñëw na ci sunna tasaw sa moo ëpp lim ñëw ci sunna nag aqida baatu aqida benn xadis boobu lañ am nañ wëri nañ ko defar ba pare wér na wérul wala nangam ñu leeral ko nit ñi ñu xam léegi at tasawuf mooy sol suuf baatu sol na suuf yonent bi sol na yëre suuf ñaata yoon la ñëw ci sunna ñaata yoon kenn xamul nu mu toll dinaa ci wax ay tuuti rek ci wàllu woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci musnadul imam ahmad wax na de ci 19759 numéro hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abu musa wax na ne jamono am na jamono xam ñoo ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam law ra'aytana wa nahnu ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa asabana al mataru taw bi daan ñuy dab ñun ñëpp ñu tawte bi ñu tawtee xetu xar moo doon xeeñ moo doon xeeñ di jóge ci ñun xetu xar nu muy xeeñee jóge ci ñoom mooy ne dañoo soloon ay yére suuf xadis boobu xadis bu wér la dana isnaaduhu saxiixun ala sharti muslim am na feneen mu indiwaat xadis bi nekk xadis bu saxiix ci nga dem ci beneen téere at-Tirmidhi ci téereem 2479 abu musa wax même hadis bi law ra'aytana wa asabatna as-sama la hasibta anna rihana rihu da'ni abu isa at-Tirmidhi wax ne hada hadithun sahihun wa ma'na hada al-hadith annahu kana thiyabahum as-sufu فإذا أصابهم المطر يجيء من ثيابهم ريح الضأن حكم الحديث صحيح حديث بويرلا بودمي تي تحفة الأحوذي دفاي وخني والحديث يدل على جواز لبس الصوف لبس الصوف مويلان موي التصوف سنن أبي داود 4033 numéro حديث بي même hadis boobu moo fa ñëwaat waaw wa nahnu ya bunayya law ra'aytana wa nahnu ma'a rasul sallallahu wa qad asabatna as-samaa'u hasibta anna rihana riha ad-da'n mu ne hadis bi hadis bu wér la kenn wérante wu ci
léegi maanaam nga dem ci awnul maabud bi shara sunan abi daawud mu wax ne wa ahadisul baabi tadullu ala jawaazi lubsi suufi wa sha'r léegi lubsu suuf mooy lan at tasawuf kon baatu at tasawufu maanaa bi li mu ñëw ci sunna aqida sax ñëw ko aqida ko mën a jox juróom man mën naa la jox fukk wala lu ëpp ba nga doyal ci baatu suuf lim ñëw ci alxuraan lim ñëw ci sunna nga jox ma juróom rek munta nekk léegi te dañuy wax ne saxaabi moo ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadis yuñ nettali mu sol yére suuf Ahmed Lo ba mu demee ba mun ci dara daan noo xadis bi kii na waaye sol suuf amul benn fadila loolu moom ci ay tappale yu leer nañ ñi la ko teg amul ci leneen ci nga dem sahih muslim nga dem sunan abi daawud nga dem tirmisi nga dem foo dem da nga fa fekk buntu bu mu ibbi ci kitaabul libaas tuddee ko baabu suuf baabu maa jaa fi lubsu suuf lubsu suuf mooy at tasawufu na ko kenn weddi nag lubsu suuf at tasawufu mooy lubsu suufi mooy lubsu suuf léegi kon ñoom seen wax ji yépp ñoom ay ashbaahu talabatil ilm lañ dañoo nuroog ku jàng mais ñoo gën a réer mbaam yi ñu yeew ci buntu kër yi ñoom ñoo gën a réer ñooñu léegi nag wax ji ñu waxoon la ñuy waxaat moo di ne tasawuf mooy xam-xam biy jàngale lan biy jàngale ihsaan na am kenn ku ñëw mu weddi loolu weddi bi nag du tegewul ci bànneexu bakkan da ngay indi firnde yuy wone loolu firnde yi nag du sa xalaat yow téere sàngam moo ko wax comme ñun ni ñu waxee ne diw nee na téere sàngam boo ca demee nangam moo fi nekk nangam ak nangam yooyu nga indi loolu lu mel noonu alpha mi doon fen di wax ne tasawuf mooy ñi nga xam ne dañuy jaxase aqida ak sharia moom bu jotee audio wala bu demee ba ximmili ko ci xëmam googu mu nekk mu ñëw leeral ban téere moo am loolu maanaam moo wax ne tasawuf ñun waa tasawuf wala ñoom sax ñu wax ne tasawuf mooy jaxase diggante sharia ak xaqiqa wala diggante zahir ak batin qawaidu tasawuf boo ko xamul ma wax la ko qawaidu tasawuf téere bi tuddul noonu kese bu Ahmad Zarruq mi ngi tudd qawaidu tasawufi ala wajhin yajmacu bayna alshariati wal aqida wa yasilu al usula wal fiqha bi tariqa noonu la téere bi tudd dëgg-dëgg maanaam qawaid tasawuf la boo xam ne Ahmad Zarruq te moom mi bokk ci ñi nga xam ne ñu jeex ci fin qarn thamin qarn taasi ci la faatu moom mu ne qawaid yii mu teg dafa nekk qawaid yoo xam ne day dajale diggante sharia ak xaqiqa nga xam ne du ñu tàqalikoo te loolu moo nekk ci risalatu al Qushayri na wax ban téere tasawuf moo wax loolu xam nga ñëw di fen di kii di dajale yooyu loolu nit da ko war a rus nit looy wax rek na nekk xam-xam looy wax rek da nga mën a duut baaram ne téere saa ngam waaye wax yoo xam ne yow mi koy wax da ngay xam li nga xam da ngay kàcc li ngay wax du dëgg yow nga xam loolu di wax loo xam ne amul benn base boo ko teg loolu ab jullit war naa al muminu laa yakzibu jullit dafa war a moytu di fen waaw dafa war a moytu di fen Mor Gueye mi wax ne tasawuf du lixsaan ba pare ne aqida mooy liimaan na indi benn xadis walaw daifan boo xam ne dafa wax ne al aqida baatu al aqida nekk ca biir xadis booba wala benn baatu alquran boo xam ne baatu al aqida dafa nekk ca aaye booba wala benn waxu salafu saalix boo xam ne baatu al aqida daf caa nekk benn saxaaba boo xam ne baatu al aqida daf caa nekk loolu moom bu doon tëb di naaw du ko mën a indi kooku dafa ëmul ci boppam waaw dafa ëmul léegi nag qawaidu tasawuf boobu nga xam ne moom lañ tudd léegi nii nga xam ne day boole aqida ak sharia boo demee ci qaidab juróomeel bi dafa wax ne isnaadu shay'i li aslihi wal qiyaamu fihi bi dalilihi alxaas bihi yadfau qawla almunkiri li xaqiqatihi dara nga yóbbu ko ca askanam wa ca cosaanam la
ba pare di dem di dox doxinu la loola cosaan nga la muy laaj te mooy ihsaan la muy laaj nga koy doxee di ko doxee te li nga koy doxee mooy tasawuf loolu dafay dàq waxi kii kontar mbir mi dëgg-dëgg aslu tasawufi nag مقام الإحسان الذي فسره رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك حديث البخاري لأن معاني صدق التوجه لهذا الأصل راجعة وعليه دائرة إذ لفظه دال على طلب المراقبة الملزومة به فكان الحظ عليها حظا على عينه كما دار الفقه على مقام الإسلام والأصول على مقام الإيمان فالتصوف أحد أجزاء الدين الذي علمه عليه الصلاة والسلام جبريل عليه السلام ليتعلمه الصحابة رضي الله تعالى عنهم لي تيريكو wax xam-xama ko wax yow li nga wax kan moko wax li nga wax kan moko wax mutasawifun ñoo bind li bu yàgg du tay bobu Sénégal amul légui bàyyi leen Sénégal ngeen ñëw ci téere yi ana kan moo weddi wax ji ma wax nii kan moo ko weddi kan moo ko weddi ak ban téere la nekk seen xalaati bopp la kenn soxlawul yéen sax doylawul leen seen xalaat léegi nag ci loolu la ñuy xaar nit ci xam-xam dañ lay xaar ngay argumenté di teg ay xam-xam di teg ay wax yoo xam ne yu wér la waaw borom xam-xam yi bindoon nañ lii waxoon nañ lii téere sàngam ak téere sàngam boo ca demee wax nañ ko boo ma bëggee tontu da ngay wax ne li nga wax wérul ndax même loo kooka lam waxoon téere sàngam ak téere sàngam moo ko weddi waaye man maa koy weddi yow jàngoo féro ij xamoo naada dara xaala wala kasiran nga ne léegi yow yaa koy weddi yow mi jàngul yaay weddi ña jàngoon yaay weddi borom xam-xam yaay weddi salaful umma def yëfi xamadi yooyu nga xam ne moom la Omar Mbaye def nga xam ne Abu Nuaym miñ doon wax te mu bokk ci kibaarul muhaddisiin mu boole ko ci niti bidaa yi ne moom li taxoon muy teg saxaaba yeeg di leen kii wak yooyu di leen dugal ci téeréem bi dafa gëm ne tasawuf mooy lixsaan te mënu koo layal mu jël saxaaba yi daal leen cay sol waxi xamadi yooyu nga xam ne Abu Nuaym du moroom Ibnul Jawzi da koo fonk téere bu nekk mën nga koo naqdu nag ne nangam ak nangam ak nangam laa gis ne ay ayib la ci téere bi te loolu la def mais sifatu safwa bi mu bind talxiis la wala aw tënk la ca xilyatul awliya wuute wuñ dara ya nga xam ne nag moom la ci remarqué yooyu la deful moom waaye sànniwul téere ba de sànniwul téere ba te fontoowul Abu Nuaym tamit yéen ñi jàngul nag te amuleeni yar ihsaan laaloo leen ci dara mën ak yéen a yem léegi yéen foo leen fekk rek ak xamadi mooy nekk ci yéen ak ñàkk yar saña nag saaga maanaam borom xam-xam yépp nag du seen sax seen problème waaw seen problème mais nag noonu rek la àdduna bi di tëddee al ashraafu daa iman tubtala bil atraaf ñoo xam ne tekkiwuñ dara yàlla nañu yàlla musal yàlla nañu yàlla xiir ci la gën te la gën mooy la mag ña nekkoon yàlla nañ ci yàlla tënk dund may ñu dund ci faatu ci dekk ci ëllëg insha allahu ndax ihsaan boobu tasawuf kese koy jàngale bu tasawuf amul ihsaan amul bu tasawuf amul wax ma jox ma badil jox ma luy remplacer tasawuf ngir jàngale ihsaan manazilu sa'irin bu al-Harawi bi nga xam ne moom la Ibnul Qayyim doon shara loolu téere tasawuf la jikko yam cay def ci fan la bokk l'islam la bokk wala liimaan wala lihsaan fan la ci bokk ak lan lay jàngale lihsaan lay jàngale muraqaba mushahada maarifa tawakkul inaaba xashi lépp ci ihsaan la nekk nekkul feneen tawakkul rida yaqiin lépp ci ihsaan la nekk kon tasawuf bu jàngalewul lihsaan lan lay jàngale kon nag ñi ngi leen xaar foofu ngeen indi ci ay lay te bàyyi seen caaxaan yi ak ñàkki teggin itam ngeen ba ko man ak yéen maase nañ sañ nañoo waxante ay wax yu waaye borom xam-xam yi nag da nga leen moytu ndax duñ seen morom duñ seeni moroomi bàyyi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu